dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. nitu état yi kon Souleye Diop dafa toog ci gàmmu Jaksaawo yàggul rek ci fan yi ñu génn ñu lalal ko tapis rouge accueillir ko xam nga màggal ko muy nettali sax ni wax woy dama ñëw xaw ma ñu jox ma seen wax yooyu xaw ma lan lalal ma xam nga accueillir ma ñu ne ma bu ma julli sax tuuti sax ma yàq suma julli ndaxte teraanga yi gis nga kon moom mu ngi jàkkaarloo yàlla suñu borom di julli mais li yëgul sax mu ngi julli ndeysaan ko yàlla sàmm yëgul sax muy julli lu muy yëg mooy nit ñu mu jàkkaarloo yu muy yëg mooy ñooñu la ko gën a fonk ci yàlla suñu borom julli bi nee na sax tuuti ma yàq suma julli ngir teraanga yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soo jàkkaarloo ak yàlla suñu borom di julli subhanallah yaa ngi si bërëb bu gën a màgg si bërëb yi ngay jàkkaarloo ay nit ñi nga xam ne duñu dara wallahi duñu dara lu ñu def du diine du dara nga dem ñu lalal la ay mbir accueillir la nag nga toog si jotaay nag di mbelelele di wax yow yi nga xam nit ñooñu lan moo tax ñu xacc leen yéen ngeen ñëw pour ngeen wax lu bon si sunna te seen ndaje yooyu yàq diine l'islam lañ fa nekkee rëy sunna yonent bi réeral jullit yi yéen ngeen ñëw si ndaje yooyu amul dara lu ngeen di wax lu dul lu leen info déedéet di taxaw di ŋàññ man suma yaay jurut salafiste man xawma si famille xawma ngéegéen mel na yow yaa gën waa sunna yaa gën ñi ngeen di wax salafiste di ndamoo ne xawma président de la république premier ministre ñooñu waxuñ la ko li ngay wax du président de la république moo la ko waxloo du premier ministre moo la ko waxloo li ngay wax say neexu bàkkan la bañ ay nit te nee ngeen jubal ngeen di woote ana njubba yow déjà juboo soo juboon doon la jox ab ministère nga war kaa yore war a góor-góorlu jubal nit ñi ngay dem si ay ndaje pour dal ay nit ñi nga xam ne wallahi ñoo la gën yi ngay wax ay salafiste lañ suma yaay jullu salafiste xawma ñoo la gën fuuf ñoo gën sa parents yooyu su nekkee ñoom ngay yëkkati tey ci kaw sunna ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ topp ahlu sunnati wal jamaa ñu tudd leen ay salafi yéen ngeen changé baat boobu di wax salafiste di leen méngale lu am Mali di leen méngale lu am si sous région bi si Sahel ay jihaar xaw ma lan ak lan di ko jàppee nit ñooñu te nit ñooñu ñoo leen gën fuuf ahlu sunnati wal jamaa ñi nga xam ne si sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu tënk seen lépp seen wax seen jëf seen dund nekkul si tarix toppuñu benn mag ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di askane Muhammad Abdul Wahab toppuñu Muhammad Abdul Wahab ñu ngi leen di askane ay wahabi yuun lañu ñun de xamuñ lañ mooy wahabi di si jublu président de la république ak premier ministre Ousmane Sonko ñooñu ay nit ñu baax lañ ay nit ñu baax lañ nit ñu dégg seen diine di jëfee seen diine seen kénte lay kàttal mais nag dañoo jiite ay sénégalais te Sénégal ñu xam leen réew mi bi nga xam ne bu naqadi dund la surtout pression kuréel yi mais ñëpp xam nañ leen ñu baax lañ te ñoom duñu wax mukk lu bon si sunna amul kenn ku dégg président de la république balaa muy nekk président ak tey ji wala premier ministre ñuy wax sunna lu mel lii kon ñoom war nañ wax ak yéen ñu ubbi seen gémmiñ di wax di kàcc loolu baaxul kon président de la république ak premier ministre nañ wax ak ñu mel na ki nga xam ne mooy Birame Souleye Diop yi nga xam ne daanaka day wax lu safaanoo ak dëgg day wax li nga xam ne du arranger nit ñi du wax li nga xam ne mooy projet bi jubul ka mu jubbanti moom jubul su juboon du toog si ay ndaje nit ñi lalal ko tapis rouge muy dérailler di délire bay wax li nga xam ne bokk si njub te kii mënul jubal kenn te mënul jubbanti su doon jubbanti kay mu jubbanti li mu nekk wala mu jubbanti waxam yi kon kooku noonu def na ay njombe def na ay erreur kon président de la république ak premier ministre na ngeen xool seen gaay lu ñu wax yéen de moom ñu baax ngeen góorgóorlu seen diine mais dafa am si seen gaay yi nekkuñ si seen projet bi nag si leneen lay nekk di xeeb ñenn ñi di yaakaar lu ñu nekk moo gën mais si lu ñu nekk nañ fa nekk suñ demee seen ndaje yi wallahi nañ fa wax lépp mais lan moo tax ñuy laal waa sunna
ñu leen di attaquer ñuy wax xawma diw nangam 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 mais nañu bàyyi premier ministre waxal ko boppam nañu bàyyi président waxal ko boppam te xam naa président de la république yónni wu ko si wax yooyu da leen di yónni ñi ñëw représenter gouvernement bi mais ils sont devant la pression dañoo bëgg wax lu neex kuréel yooyu te nga xam ne kuréel yooyu sonn rek lañ bañ mais nag kantaan nag dem si yenn ndaje yi di nettali ay kàcc loolu moom nit ñi war nañ ko arrêté kon gouvernement bi war na wax ak ñii Souleye Diop lu mu wax dafa ñaaw jëmale ko ay nit te mu nekk un dirigeant parce que il fait partie du gouvernement donc suñu message bi ñu ngi koy adressé président de la république ak premier ministre ñu xoolaat ñi nga xam ne dañ ñëw pour jaxase waaw dañoo ñëw pour jaxase réew mi si côté tarixa si côté pas-pas si côté mbir yu bëri waa Sonadel li nekk di woote tooñuñ kenn woote yonent bi lañ nekk di wax lu yàlla wax lañu wax ku si gis boppam nag loolu yaa gis sa bopp loolu sa affaire la ñu xam ne da ngaa juum mais duñu wax nag si ay caaxaan wala wax bu amut ak xam-xam déedéet kon gouvernement bi nañ xam ne am na gaa yi nga xam dañ leen di yàqal dama dañuy wax Sénégal lu ko nar a taal ethnicisme comme ni ko pël yi woote woon temps yële ñenn si ñoom te man je suis pël comme eux dama koy ñaawlu am na ñu ko woote woon temps yële mais bu leen yóbbee kaso ñu ñam tuuti gis ngeen ñoom Omar Sow xaw ma ku jàlloo na nga kon nañ xam ne Sénégal benn bopp la pël yi séeréer yi ak joolaa yi ñëpp sénégalais lañ kenn gënu fi kenn bul sant nangam wala nga dëkk fi nga yaakaar yaa fa gën kii di wax yaayam jurut salafiste moom dafa yaakaar moo leen gën si sant te moom maamam gënut kenn kanaa gën a bari alal xanaa loolu mais gënu fi kenn si yàlla te yàlla ko warul alal waaye du ay daraje ay wax kon yow Souleye Diop gënu waa sunna de su nekkee da nga wax ne sa yaay jurut salafiste man Mamadou Ba maa wax sa yaay jurut ku baax sa yaay jurut jaamukatu yàlla sa yaay jurut ab sunni kuy topp sunnak alquran sa yaay keneen la jur kon yow su nekkee da ngay wax sa yaay jurut ay kii salafiste mooy ab sunni kon de yow kon baaxoo de parce que yàlla suñu borom ma wax kon baaxoo su nekkee loolu ngay wax yow doo sunni yow doo salafiste yàlla jurul jéggal ma sa yaay jurut salafiste kon sa yaay maa wax man Mamadou Ba sa yaay jurut ku baax kon wax boobu c'est à rectifier wax bu ñaaw la wax bu saltee la biddi ay nit te premier ministre ñëpp xam nañ fu mu jaar ak Tahirou Sarr si wàllu Guinée yi si wàllu ethnie ñun ñëpp xam nañ président de la kii premier ministre parti bi nu mu tudd seen parti boobu ak président de la république les patriotes PASTEF le patriotisme Ousmane Sonko avait dit à l'autre la Tahirou Sarr nous ne sommes pas des nationalistes nous sommes des patriotes je pense bien kon patriotisme boobu al moo tax ñuy beddi ñenn ñi kon Souleye Diop yow nekkoo si projet bi yaa ngi si leneen yaa ngi si wala yaa ngi si bëgg wàcce ay nit yi nga xam ne njiit waru ko am dama roy président de la république dama roy premier ministre si seen doxalin si seen relation envers sunni yi te nga dem jaxasoo ak sunni yi nga xool da nga xam ne ñoo la gën fuuf da nga xam ñoo la gën te sa yoon moo gën si yoon bi nga nekk su nekkee fi nga demoon keroog loolu nga askano yoon boobu nga nekk soo ñamee bee da nga xam mooy yoon bu baax bi mooy yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Souleye Diop wax nga fi ay wax yi nga xam ne du waxu kilifa yow nag mënoo communication parce que c'est pas la première fois je pense il y a de cela quelques mois am na benn garawaay li boo fi waxoon fàtte naa lan la woon mais defoon nga fi ab wax wala waxoon nga fi dara te instant bi yow da nga war a contrôler ngay wax too ci ay ndaje gars yi xëcc la bañal sa mbokk jullit yi toog fee
ñi nga ànd ñooñu gënoo leen gënuñ leen kon bul ànd ak ñoom ba pare ngay jéema di tilimal waa sunna di am loo leen di jamee di nettali ay affaire loolu yow la concerné su nekkee yow gëmoo loolu ñi ngay wax ñoom am na lu ñu gëm te ñëpp seeday nañ leen nitu li diine lañu góorgóorlu si jàng alquran di tari alquran di julli di woor te premier ministre bi ngay wax xam nañ ay mbokkam xam nañ ay frère am ñi nga xam ne macha allah si diine ji xam nañ ay mbokkam ñi nga xam ne macha allah si diine ji te moom xam nañ bu mu nekkee étudiant fu mu nekkoon su lu mu doon def kon yenn mbir yi on peut les comprendre am Sénégal dañu bëgg par lu ci génn na mu ne may sëriñ diw nangam diw si ñun la bokk loolu Sénégalais dañ kaa bëgg loolu moo tax dañ koy naxe yenn saa yi sax si gouvernement bi da ko naxe ñenn ñi di bëgg ñu ñëw si seeni cérémonie yi pour ñu xam ne woy kii fii la feeti diw nangam si laan pour mun a am accès wala mun a tiitaroo tuuti sunna soxluñ loolu wallahi sunna soxluñu ak président de la république sunni la exemple wala premier ministre sunni la wala Biram Diop sunni la wala affaire yooyu noonu soxlawuñ ko ñun parce que peu importe léegi loolu lañ bëggoon wax ne président de la république ak son premier ministre nañ waxtaani si ne nit ñi ñu jub te di jubal ñu bàyyi la nga xam ne mooy li ñu wax si sunna ñu xam ne waa sunna ay nit ñu baax lañ te ñoom saaguñ kenn waaw si lu ñu nekk la ñu nekk kon nit ñi moytu di dem si ndaje yi di leen tilimal wala di leen saaga wala di wax nangam yow kay soo wax rek wax man du ma salafiste wala man gowma li nangam leen nga gis ay nit de bëgg nangam suma yaay di leen toroxal si lan su moytu yow mi yaay torox parce que waa sunna moom ñu ngi si njub te ñu ngi góorgóorlu nag ñaan yàlla ñu faatu si loolu nag parce que mujj bu rafet rek moo am solo waa sunna ñu ngi góorgóorlu ñu ngi sant yàlla bu baax nekk ay sunni te nekk ay nit ñi nga xam ne ils sont libres yu ñu dem tey benn ndaje tey ñu cadre leen di leen wax lu safaanu ak dëgg déedéet poñet aduna wala nit kontaan si yow yàlla mere la subhanallah loolu de lu bon la te ñun nekkuñ si loolu du ab alal ñuy tax ñu koy def du ab nit mooy tax ñu koy def du ab ndombal tànk mooy tax ñu koy def loolu mbiru aduna la ay caaxaan la kon képp ku nekk si loolu na nga nekk si loolu waaye na nga bay waa sunna na nga leen di bay bu baax ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm aduna ak jàmm alaxira subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. AGT News.